salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu wa minhaaju sunnati nabawi ñi ngi nuyu ñëpp di leen ziar di jox ku nekk wàccuwaayam di jaarale nuyoo bi ci kii ma fekk ci bunt bi muy Aliou Bopp di wax ku nekk rek maa ngi lay jox sa wàccuwaay di jégalu ci kàddu yi waaw benn seen bokku taalibe moo doon ñëw ngir fàttalante yéen ci lenn ci wàllu santé waaw ñun nag ñu ngi may wax ñu ngi ñuy wax Mbaye Lo bu defee formation santé am ci université Cheikh Anta Diop faculté de médecine de pharmacie et d'odontostomatologie waaw ñun nag jeune médecin généraliste lañ ak liggéey nañ ci ay kii yu bëri jaar nañ ci liggéeyu état lu mel ne Prodac jaaree nañ ci yeneen kii on a travaillé aussi avec des ONG on a aussi enseigné bëri na ay infirmiers ak ay sages-femmes yoo xam ne jàngal naa leen à travers des écoles de santé comme ISEM de Mbour comme école de santé bi nekk Rufisque bu Mbaye Ndoye comme Florence Nightingale bi nekkoon Castor am na beneen boo xam ne moom moo ko jur sax mooy bi nekkoon Kër Massar ci marché bi noonu tur bi lay xaw a fàtte ak aussi AAS su ma jumul P bu nekkoon juuti ba booy jëm HLM école boobu aussi def naa fa ay cours donc j'ai formé énormément d'infirmières d'infirmiers de sages-femmes et d'agents de santé doon naa joxe ay cours donc maa ngi yëngatu ci milieu bi di jéem a partager sama xam-xam sama kéemtalaay kàttan loolu moo waral peut-être sax ma jël ne dinaa waxtaan ak yooyu parce que man sama vocation la j'ai la vocation de partager mes connaissances ak bu mu munti doon rek surtout wàllu santé parce que peut-être moom la ma yàlla gën a jàppale quoi donc ñu nuyoo ci loolu après incha allah ñu tàmbale incha allah jërëjëf asalaamaaleykum wa rahmatullah hamdan li baari il anam ثم الصلاة والسلام ما ناح في دوح حمام على رسول العرب وآله وصحبه ومن تلا من حزبه سبيله في حبه على ممر الحقب وبعد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ñun nag ñu ngi dëkk Lac Rose waroon nañ ko wax ci présentation ñu ngi dëkk Lac Rose village bu ñu tuddee Kër Marème Meng waaw léegi ñun dañuy wax ñu wax ci wàllu santé waaye dama gis ne loo gis rek dafa am tàmbale bi mooy lan mooy santé d'abord qu'est-ce que la santé bu ñu jógee ci santé doog a ñëw ci li tax ñuy bëri di wax ci santé mooy maladie waaw bu ñu delloo ci définition OMS wala boog définition bi gën a siiw ci lan mooy santé dañoo wax ne santé mooy loo xam ne dafa dajale ñett yi un bien-être physique un bien-être mental et un bien-être social maanaam buñ ne nit ki am na santé mooy dajale na ñett yi bi jiitu mooy xel mu dal ci wàllu physique maanaam physique am dara jot ko jàmm yaramu maanaam jëmm ji ñaareel bi mooy jàmm yaramu xel bi ñetteel bi mooy jàmm yaramu fi mu dëkk ak li ko wër muy environnement social ñett yooyu ba dajoo ci nit mooy nit ki dañuy wax ne am na santé kon ñett yi benn su manqué kooku amatul santé am na maladie moo xam nag ban degré la maladie bi toll waaye amatul santé moo tax santé du rek absence de maladie ci définition bi dañ ne loolu yëpp buñ ko boolee waaye nag liñ ci toftal mooy ñett yooyu bu dajaloo ba pare nit ki nag du yem rek ci ne am na maanaam awma feebar maanaam du yem rek ci ne tawatuma parce que boo ne tawat rek tawatuma wér naa rek ñu foog ne am nga santé fekk na léeg-léeg nit ki dina wér yaram bi nii dina wér fekk xel mi wérul wala yaram bi dina wér fekk environnement bu nekk baaxul mayu ko mu mën a évoluer normal kon kooku dafa feebar
ñett yooyu moo war a daje ci nit ñu ne kii de am na santé. waaye boo xoolee ñett yi ak niñ ko leeralee est-ce que kenn si ñun am na santé? sécurité kon day dugg ci santé, dëkkandoo day dugg ci santé, ay problème yi nga xam ne nit ki da koy am du nelaw, nekk ci ay xalaat, nekk ci ay yitte ba bopp bi ubbu, kooku it dugg na ci maanaam ñàkk na santé. ba tax na santé c'est un ensemble, c'est un tout. waaye ñun bi ñuy jàngal médecine dañuy wax ne la première maladie chez la personne c'est le stress. donc xel mi moom mooy départ ba. kooku tax na feebaru jëmm gën a oyof wala bën a gën a garaaw. kooku tax na environnement bi nit ki nekk environnement bu baax wala bu bon, lépp day dépendre ci lan, ci xel mi mooy stress. bu ñu jógee ci loolu nag daal di ñëw nag ci lii tax dëgg-dëgg nit ki di wax santé, mbirum santé maanaam feebar wala tawat. donc bu fekkee ne santé mooy ñu boole ñett yooyu mu nekk un état complet si bien-être physique, mental wala social, kon buñ ne feebar c'est lépp lu uteeg loolu. lépp loo xam ne dajalewul ñett yooyu nañ jàpp ne ñi ngi ci feebar, ñi ngi ci maladie. ba tax na kon maladie déjà dafay am ay définition yu bari. maladie dafay am ay considération yu bari. maladie dafay am ay gisin yu bari. loolu moo ñuy permettre ñun suñu bopp ñu xool naka la ñuy leeralee loolu yëpp ci benn jotaay pour que nit ki mën a am benn soubassement, mën a teg ay jalons pour mën a xam ci lan lañ jëm. bu fekkee ne nit ki xelam dalul et que environnement baaxul et que yaramam am na ay tawat wala ay laago wala lu ko dal loo xam ne da koy wàññi wala da koy yokk ñàkk nekk ci jàmm, bu dee loolu mooy feebar, kon nañ yëg ne xeetu feebar yi bari na. léegi dañuy ñëw ci feebar yooyu. buñ ne nit ki feebar na, lan la ñuy tuddee feebar bi nit ki concevoir, maanaam moom li mu concevoir ci feebar ñaata la ak lan la. yow mi nga xam ne yaa jàkkaarloog moom, lan ngay gis ci moom ba tax ne kii xam ne kii ku feebar la. ak dëgg-dëgg lam mooy li nga xam ne moom la ñuy tuddee feebar yi nga xam ne moom la ñu définir ci wàllu médecine. parce que léegi-léegi nit ki dina nekk ci état boo xam ne moom dina xam ne moom feebar na fekk keneen xamu ko. kon conception boobu foog mu feeñ. ñaareel bi nit ki dina nekk ak nit ku ko gis xam ne kii ku feebar la. ñetteel bi mooy bu ñu jëlee feebar nag ñu jox ko ay qualificatifs yoo xam ne médecine moo ko jox. su ko defee nit ki dina mën a orienté wu. li jiitu mooy bu ñu xoolee nit ki ci boppam moom ban conception la am ci feebaram, dañuy gis ne moom déjà day gis ne moom lu muy yëg moom day gis ne am na ñàkk dal xel wala boog laago wala boog environnement bu baaxul boo xam ne benn dafay yokk ci kawam, ñaar dafay évoluer, ñett dafay empiré wu, maanaam dafay gis ne moom li ko dal dafay empiré wu, dafay gën a garaaw. ñett wala ñeent moom day gis ne li ko dal mi ngi jël ay garab de, mais loolu dafa sax ci yaram moom. loolu ay perception la lu bu nit ki am ci feebaram. wala moom mu gis ne mbir mi day progresser, wala mu gis ne mbir mi dafa yàgg, dara mun na la dal yàgg ci yow lool te kenn du ko xam, kenn du ko yëg, waaye yow mi ko yëg yaa ngi yëg ne mbii mi ngi ci man, bokkul ci man mais yàgg na. loolu xeetu feebar la ci nit. nit ki yëg na ne feebaroon na waaye tane na, mooy guérison.
nit ki it feebar na waaye yëg na ne feebar bi gañe na ko. nit ki feebar na waaye jeex na yooyu ay perception la yu nit di am ci feebaru boppam. nit ki feebar na waaye day mel ni feebar bi da koy ronger nank loolu ay perception nit ki am ci feebar. ba tax na ay qualificatif la yoo xam ne day tax nit ki tànk mi ngi koy am ci jëmmam na yëg ne xeetu feebar la am. tànk mi ngi koy am ci jëmmam na yëg ne xeetu feebar la am. léegi nag li nga xam ne moom la nit di gis ci nit dina kii de daa feebar bokk na ci mu am loo xam ne ci lenn ci cër bi la mu gis ko ne gis ni lii nekkul comme li mu waroon nekk wala jóge na ci normal ñëw ci anormal dañu tuddee maladie organique. benn cër ci yaramam daa dee feebar moo xam xol bi la moo xam foie bi la ak ay signam moo xam métabolisme bi la maanaam nii mbir yi di doxee ci biir yaram bi bu soppeekoo dañuy gis mu feeñ ci yaram bi moo xam musculaire la moo xam cër bi la moo xam bët bi la maanaam muscle yi mooy yàpp bi mun na feebar ba mu feeñ bët bi mun na feebar ba nga xool ko gis ko yax yi mën na feebar rein bi deret bi yooyu yëpp ay feebar la yoo xam ne bëtu nit ki moo koy joxe donc nit ki lay xool mun na la xool xam ne yow da nga feebar donc loolu xeet la ci feebar ci nu nit ki di ñuy sentiree nit ki am na feebar. bokk na ci la maladie mentale nit ki dina feebaru xel nga xool ko xam ne kii xel mi wérul wala xer bi ñoŋul comme la psychose la névrose le trouble de comportement. nit ki nga xam ne aussi day liggéey benn entreprise wala dara muy liggéey nekk en bonne forme waaye entreprise boo xam ne ay produits chimiques la mu liggéey fay at yow nga gis ko mu soppeeku xam nga ne kii dafa feebar waaye feebar professionnel la am parce que fi muy liggéey daanaka fa la jëlee feebaram. kon yooyu ay mbir la yoo xam ne dañ koy gis ci nit mu jox ñu ne kii ku feebar la. mu des nag santé naka lay définir feebar. ginnaaw bu ma xamee ne feebar mooy ñàkk am jàmm ci ñett yooyu feebar yi santé da koy jël diviser ko wala boog da koy jël paaj ko ay xaaj bi ci jiitu mooy feebar aigu une maladie aiguë mooy feebar boo xam ne dafa gaaw ci nit day ñëw dal la évoluer rapidement ci kawam léeg-léeg day évoluer sax aggravé wu parfois nag rarement mën na la yóbbu nga génn àdduna mais feebar bi dafay gaaw ci nit du jël temps bu bëri en une semaine feebar bi dalay daaneel ba pare rapidement mu évoluer sa yaram bi. ñaareel bi mooy maladie chronique mooy feebar boo xam ne nit ki da koy am mu ànd ak yaram bi di daw longtemps ay 6 mois mu nekk ci yaram bi nga feebar di ko sooxaale yaram bi di ko adapté nànk-nànk mais nga nekk feebar boo xam ne mu ngi lay ronger ci biir. am na feebar boo xam ne aussi dañuy wax feebar maladie généralisée mooy feebar boo xam ne dafay laal daanaka yaram bi yëpp comme li ñu tuddee état de Nazark maanaam yaram bi yëpp sol ndox waaw nit ki bu la tiimee bët yi fees ndox tànk yi ndox loxo yi ndox biir bi ndox lépp ndox. am na aussi maladie locale lu mel ni benn cër bu feebar ñoo xam ne fii la feebar bi nekk toll. am na aussi lu ñuy wax maladie caractérisée am na lu ñuy wax maladie insidieuse maladie yoo xam ne da ngay xam ne maladie bi mi ngi ci nit waaye nag day dox ci suuf ndànk di yàq lu muy yàq lu mel ni hypertension. yaa ce qu'on appelle les maladies larvaires bu fekkee ne yi ko causé ay larve la wala yu mel noonu yaa ce qu'on appelle les maladies latentes nit dina am feebar mais feebar bi nekk ci yaram bi di xaar lu yàgg lu mel ne les ascaris nit mën na am saan ci biir bi saan bi de 20 ans kooku c'est une maladie latente. une maladie contagieuse nit dina am feebar boo xam ne mën na kaa wàll keneen soit saqat soit mu laal fenn nga ñëw laal fa soit mu naan ci poto ndox nga naan ci poto ndox mu wàll la ngeen di wax ni mu ëf mu wàll la loolu contagieuse lañ koy wax. ak lan une maladie transmissible mais maladie boo xam ne contact moo koy joxe soit ngeen sëy wala yu mel noonu donc moom it xeet la ci feebar. yaa une maladie épidémique mooy maladie boo xam ne dafa am benn territoire laal nit ñu bëri ñu wax épidémie. endémique mooy boo xam ne dépassé na frontière dafa gën a yaatu. yaa une maladie périodique lu mel ni ay asthme feebar yooyu it
ñoom dañuy am ay période mooy période bi nga xam ne ñaari saison dañuy duggalante jóge ci sedd ñëw ci tàngoor lu jóge tàng ñëw ci sedd li ci ëpp périodique période boobu dafa am ay feebar fi am dañuy maladie périodique maladie sporadique am na maladie intercurrente am na maladie congénitale mooy maladie bi nga xam ne nit ki daf ko judduwaale indiwaale maanaam bu mu nekkee xale juddu la indiwaale feebar boobu. am na maladie héréditaire mooy maladie bi nga xam ne nit ki da ko donn bële daf ko judduwaale non pas parce que daf ko donn mais dafa am malformation bu am ci bu mu nekkee bébé mu judduwaale am feebar bi héréditaire la mooy feebar bi boo xoolee ay parents dañ ko am même bu feeñul nii ci kaw mais am nañ gène boo xam ne mooy kii feebar boobu wala boog mu feeñ ci parents yi feeñ ci doom bi mooy héréditaire. am na maladie bacillaire maladie bacillaire boobu day mel ni le bacille de Koch comme maladie tuberculose cause bi bacille la. am na les maladies microbiennes yenn microbes ñoo koy indi lu mel ni les bactéries et autres. Il y a ce qu'on appelle les maladies parasitaires lu mel ni le paludisme lu mel ni feebar yu bëri parasite moo koy indi. les maladies virales lu mel ni VIH lu mel ni Covid lu mel ni feebar yu mel noonu. Il y a ce qu'on appelle aussi les maladies virulentes am na maladie yoo xam ne bu la dalee nu mu lay terrasser mooy am doole ba dañ koy qualifier de virulente lu mel ni insuffisance rénale aiguë kooku bu la dalee daf maanaam dalay yóbbu fu sori daf lay attaquer ba day feeñ ci yow yóbbu la dialyse yóbbu la kii fekk daf la attaquer sévèrement quoi. am na aussi ce qu'on appelle les maladies médicamenteuses nit dina naan garab mu jural ko feebar. Il y a ce qu'on appelle aussi les maladies inflammatoires nit ki réaction bi yaram bi di réagir contre un corps étranger wala contre dara loolu mën na ko jural moom feebar. Il y a ce qu'on appelle les maladies éruptives lu mel ni les maladies dermatologiques am ay picc ak ay téeñ ak ay picc ak ay pustule ak ay pu ay abcès yooyu. am na yaa ce qu'on appelle aussi la maladie allergique mooy réaction bi yaram bi di réagir par rapport à quelque chose réaction bi am doole maanaam mu allergique ci loolu réaction bi am doole mu jural lu feebar lu mel ni asthme réaction maladie allergique la lu mel ni aussi d'autres maladies allergiques. Il y a ce qu'on appelle les maladies angineuses comme angine de poitrine ay feebar yoo xam ne day mel ni dafa xaw a sournois mais dafa am ay manifestations yu spécifiques. Il y a ce qu'on appelle les maladies arthrosiques mooy feebaru yax yi ñi nga xam ne dañuy jëm mag fekk seen yax yaa ngi fënax wala ñu ngi nooy ñu ci jëlee feebar. Il y a ce qu'on appelle les maladies cancéreuses lu mel ni comme niñ ko xamee les cancers yi ngay dégg yëpp dafa am nag bénigne am maligne mais bi ñu wax cancer réellement mooy bu maligne bi mooy bu nga xam ne day ronger nit yàq nit gaañ nit rey nit mais bu dee bénigne nag nit ki mën naa dund ak moom fekk du ko wàññi lu bëri. Il y a ce qu'on appelle aussi les maladies métaboliques lu mel ni diabète maladie hypocondriaque maladie rhumatismale maladie donc maladie yi ni ko médecine di qualifier ak ni mu koy identifier bëri na boo ko doon lire du jeex li may wax ni yëpp daanaka waxuma moitié bi waaye yooyu yëpp ay xeetu maladie la yoo xam ne boo demee ci médecine wala boog boo demee ci santé ñoom noonu lañ koy woowee mu doon loo xam ne lu ñu war a xam la te loolu day ibbi benn buntu mooy ñi lay faj yow lii yëpp dañ koy jàng xam ko toog ci war la jël en charge kon bul jàpp ne ab cuune nga toogal loolu aussi lu ma doon ubbi parenthèse la pour ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. léegi loolu yëpp c'était une vision globale ci wàllu santé mu des maintenant une vision spécifique tey bu ñu jëloon benn feebar bu mu munti doon benn feebar li nga xam ne loolu la ci médecine di def mooy liy jiitu dafay xool ce qu'on appelle les origines les causes étiologie mbir mi fan la jóge ñaareel bi dañuy xool cheminement bi la transmission fan la jóge ak nu mu def ba dal ci nit maanaam ba dal nit ki le cours et le développement maanaam bi mu xasee dal nit ki naka lay évoluer am na benn période boo xam ne moom lay évoluer boo xam ne moom lay nekk ci yaram bi te nit ki du xam ne feebar na fekk feebar baa ngi évoluer
loolu médecine da koy gëstu pour xam ko. La durée maanaam feebar bu nekk ban durée lay def ci nit buñ ne grippe li ci ëpp 3 jours 4 jours mu jàll buñ ne tuberculose mun na durer toute la vie buñ ne tension mun na durer presque toute la vie buñ ne diabète aussi ça peut durer toute la vie am na ay maladies yoo xam ne ay maladies yu mën a wér la donc durée bi médecine daf ci intéressé wu ci feebar bu nekk da lay wax ne lii mooy durée am daanaka évolution maanaam feebar bu da day jëlee ci étape bi yóbbu la ci étape bële ni muy évoluer ci biir yaram loolu tam lu médecine di bàyyi xel la les phases maanaam feebar léegi-léegi day am phase 1 phase 2 phase 3 phase 4 ba selon évolution bi VIH am na ay phase insuffisance rénale am na ay phase yëpp ay phase ak ay stade aussi médecine day bàyyi xel aggravation loolu ñu tudd les complications feebar bu nekk dafa am orientation boo xam ne moom lañ ci am ginnaaw li ñuy wax yëpp dañuy xool lan ban complication lay am loolu daf ñuy dimbale ci prise en charge bi ginnaaw bi ñu xamee lii dañuy war a xam aussi feebar bu ko nit amee ñun bu fekkee ne def nañ li ñu war ñun ndax dañuy am un déclin de la maladie ndax mais feebar da ngay gis mu commencé wàññeeku wala ndax nit ki day am guérison maanaam day wér ci feebar bi ndax aussi day am progrès maanaam affaire bi tëraloon na ko ba mënul dox ñu commencé ko defal traitement mu commencé dox donc progrès mi ngi am donte wéragul rémission aussi même chose ndax mbir mi jóge na ci étape bële ñëw ci étape bi recrudescence ndax yow bi nga koy jël en charge premier jour bi une semaine après bi mu ñëwee ndax feebar dafa gën a augmenté wala bi nga ko hospitalisé tey suba bi nga ñëwee da nga fekk feebar bi gën a jël benn tournure gën a garaaw wala nu mu def bokk na ci lu médecine di bàyyi xel les prodromes mooy les signes coureurs maanaam nit ki bu fekkee ne feebar bi dafa am ay signes yu koy indi wala yoo xam ne mooy wane ne feebar baa ngi waaj a ñëw signes yooyu dañ ko war a xam les signes avant-coureurs nit ki bu fekkee ne par exemple dafa nekk ci yoonu am diabète am na ay signes yu koy wane yeewu guddi di saw wala ci bëccëg bi ngay saw régulièrement doo mën a téye sa saw ngay naan lu bari di mar naan lool teg ci di jeex loolu ay signes la yoo xam ne day wane ne kii mi ngi ci yoonu diabète war na dem xool suukaram ce qu'on appelle les signes avant-coureurs y a ce qu'on appelle dans certaines maladies des crises loo xam ne day jékki-jékki dal la nga am kii après mu mel ni ku tane soit mu ray la wala mu tane crise lu mel ni crise cardiaque lu mel ni crise d'épilepsie ay crise la yu lay dal ci au cours de ta maladie y a ce qu'on appelle les douleurs aussi nit ki am na feebar yoo xam su ko amee da ngay gis lii gën a feeñ ci feebar bi mooy douleur loolu dañ ciy bàyyi xel pour gën ko mën a jël en charge yenn feebar yi aussi dañu am benn qualificatif bu ñu dox invasion mooy feebar yoo xam ne day maanaam day lekk cër bi jóge ci cër bi jëm ci beneen cër maanaam day évoluer di yàq di dem yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne médecine da koy bàyyi xel pour gën a mën a jël en charge une maladie ba tax na lii maladie laaj pour ñu xam ko ba taxaw ci lépp jël nañ ko en charge kon ñun ñi nga xam ne ñooy faj yow mii ñëw di faj ci ñun et confiance en nous te xam ne ñun dañu bàyyi xel lu bëree lépp dañ ko jàng nag du tâtonner dañ koo jàng mu nekk lu leer 1 + 1 = 2 bi mujj mooy ginnaaw bi ñu jëlee xamee maladie xam mbir yi dëpp ak moom yëpp allo salaamaaleykum maa ngi jégul dama mën appel léegi maa ngi woon ci yenn considération yi nga xam ne ñun ñiy def santé dañ koy def ci maladie yi ba tax na maladie boo gis am nañ ñu ci war a taxawee bu ñu waxee lële ba pare dañuy mujj ci ce qu'on appelle la prophylaxie maanaam prévention bi nga xam ne moom moo war ci bu ñuy jël en charge une maladie boo gis bu ñu xamee départ bi xam évolution bi ñun dinañu war a xam naka lañ koy gàttandoo ce qu'on appelle la prophylaxie te ci prophylaxie boobu ci la ñu mën a defee un traitement efficace parce que dañuy wax ne feebar ñetti prise en charge la am bi jiitu mooy prévenir balaa feebar bi di la dal
ñaareel bi mooy bu la dalee ñu jël ko en charge correctement ñetteel bi mujj mooy ñu jël en charge les complications mais li gën ci traitement c'est la première phase, c'est la phase de prophylaxie jéem a dabu feebar moo tax boo leen xoolee ñu joxe ay moustiquaires imprégnés pour que nit ñi bañ a feebar ñu joxe yenn vaccination yi ak yenn garab yi pour que nit ñi bañ a yegg ci état de feebar quoi loolu ci prise en charge la te loolu it li ñu koy may mooy ñu xam les agents de la maladie par les analyses loolu mooy waral bu ñuy jël en charge malade ñu koy defal analyse ngir xam les causes éventuelles bu dee cause physique la lu mel ni parasite lu mel ni virus lu mel ni microbe ñu mën ko xam bu dee loolu la dinañu gën a permettre ñu mën a jël en charge rapidement parce que agent bu ci nekk rek am na nuñ koy traité noo xam ne dina tax duñu perdre suñu temps ci lu bëri. prédisposition maladie maanaam nit ki bu fekkee ne am na benn feebar li nga xam ne mooy condition yi daje ba tax nit ki mën a feebar yooyu dañ koy bàyyi xel. je donne un exemple jigéen bu fekkee ne dafa bëri di def infection urinaire di saw bi di tàng muy oqatu di am ay perte blanche bu ñu xoolee les prédispositions yi nga xam ne ñooy favoriser femme bi war a mën a def loolu bokk na ci bu fekkee ne dafa ñàkk xel bu dal elle est stressée elle est dans des problèmes moo tax ñun góor ñi nañu góorgóorlu dimbale suñu soxna yi jéem a dalal seen xel fexe ba ñoom ñu nekk ci jàmm parce que seen ñàkk jàmm te leen di jural ay feebar yoo xam ne day dem ba yàq seen jur yàq seen i njur yàq seen butitu njurukaay indi kër gi problème parce que infection bi day wër ci biir kër gi bu fekkee da nga am ay soxna yu bëri loolu yëpp base bi bokk na ci ñàkk xel bu dal muy stress bokk na ci aussi trop de propreté set bu ëpp fu ñu la fekk rek nga jël agent nettoyant di nettoyer sa kanam jënd lii jënd lay loolu bu yàggee dafay indi infection parce que da ngay détruire ce qu'on appelle la flore de Dodderline mooy li nga xam ne moo lay permettre nga mën a éviter ay yenn feebar yi au niveau de l'appareil génital mooy li ñu wàllu appareil génital mooy cëru sëy quoi donc yooyu yëpp yu ñu war a xam la mooy les prédispositions ñaareel bi la réceptivité maanaam am na nit ñoo xam ne ñoo gën a gaaw mën a def yenn feebar que ñeneen loolu bu ñu ko xamee dinañu permettre ñu mën a dabu feebar bi y a ce qu'on appelle la résistance aussi ay nit dara dina ko dal wala ñenn ci nit ñi dinañ am yenn résistance à certains traitements ba tax na bu ñu feebaree ñun dinañ xam naka lañ koy contourner ngir mën ko faj loolu tam lu jar a bàyyi xel la vulnérabilité aux maladies nit ki aussi condition sociale bi ma doon wax au départ mën na tax nit feebar gën ko gaaw yëpp maanaam feebar yëpp ko bi gën a yomb te nit war ko xam mooy dëkkee di wax sa doom da ngaa xiiboon bu demee ba loolu nekk ci xel bi mu gëm ne moom dafa xiiboon bonjour les maladies maanaam du dañ di feebar parce que da nga def une certaine vulnérabilité ci yaramam tout le temps day jàmbat donc yooyu aussi yu jara bàyyi xel la xeetu feebar bi mu doon la nature de la maladie ak yooyu yëpp mu doon mbir yoo xam ne yu santé di bàyyi xel la ngir nit ki bu fekkee ne tawat na ñëw na hôpital ñun lii ay mbir la yu ñuy permettre ñun ñu mën a xool nit ki apprécier ko jël ko en charge mu doonoon benn muqaddima bu ndaw balaa ñu dugg ci feebar yi parce que matière u santé yi aussi il faut ñu xam ne bëri na lool mën naa leen ci citer yenn rek ngir ngeen xam ne amul lu ñu deful ngir xam nit ngir mën ko jël en charge kon képp koo leen dégg ne médecin la war na ngeen jox ko cëru li mu doon parce que li mu boole ngir xam nit moo bëri médecin du ko tuut médecin du tuut incha allah. waaw ñu xaw a jeexal rek ci wax leen ne bokk na ci matière yi ñuy jàng ci médecine mooy li ñuy wax anatomie maanaam cëruy nit jóge ci yax bopp bi ba sa tànk ba dañ koy xam yàpp yi nu mu tëree ak nu mu ni ku borom bi ràbbee ci biir yaram beeg yépp dañ koy xam
dañ koy jàng xam ko. anatomie di matière bu am solo neer yi nuy fu ñuy jaar vascularisation bi yëpp dañ koy xam cër bu nee nag bu jógee foofu dañuy xam la physiologie gis nga yaram dafa am nu muy doxee ci biir mel ni benn usine buy dox jóge ci cerveau bi ak maanaam nu muy liggéeyee ba jox ordre cër yeeg yooyu yëpp dañ koy xam ak sécrétion hormonale yi fay jaar ak jigéen nu muy def ba mën a ëmb ba deret bi naka lay nekkee meew ba xale bi bu nàmpee meew daal di génn góor bi naka lay mën a amee wala yëpp dañ koy jàng rein naka lay fonctionner foie naka lay fonctionner rat naka lay fonctionner cœur naka lay fonctionner yëpp physiologie yëpp dañ koy jàng balaa ñuy jàng feebar bu ne dañuy jàng yooyu ba pare jàng la biochimie maanaam composition matière yi deret yan composition ñoo ci nekk li nga war a jël comme médicament yan composition lañ koy defee loolu yëpp dañ koy jàng biophysique même chose muy ay matières yu dul jeex ñu jóge foofu ñëw ci maintenant xeetu anatomie pathologique maanaam cër bu nekk bu feebaree naka lañ koy xàmmeewee moo xam ci nii la moo xam ci analyse la mu doon loo xam ne lu ñuy ràññee la bu jógee ci anatomie pathologique ñëw ci parasito ñëw ci bactério ñëw ci feebaru biir feebaru dënn bu ci nekk dañ koy def te matière yooyu daanaka dañoo bëri mais bu ci nekk dañ koy def tas ko détail ko ba dañuy xam nit lan muy nit kon nag médecine du caaxaan médecine du foo mais médecine du rëy la di ñaan yàlla borom bi tabaaraka wa taala yàlla nañu yàlla xamloo dëgg-dëgg lan mooy valeuru médecine nit ñi aussi yal na leen yàlla may bi leen yàlla may xam-xamu médecine ba pare ñu mën ci séddoog nit ñi mën ci taxawu nit ñi mën leen fajal seeni aajo mooy jóge ci état de fitna ak feebar dal ci état de dal ak wér yaram in uridu illa al islah ma stata'tum wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu ilayhi unib. Assalamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.